Kenn ku ne danañ tak sa ñaari tank duggal la ci bambel kenn mu mën ta tay ba duñ la def lool yeen ñepp xam leen bu kenn and ak ku jub seen li ni jub ngeen and ak ñom ku jubul ngeen wacc ko ci Allah ba te am seen fulla ak seen fay ki doomi diw la ke doom ki bu ko kenn xol xol leen ni jub ngeen and ak ñom lool la yonent bi doon jangale mom la seigne touba doon jangale ñu baax ñepp lool lañ doon jangale ne leen ci deug nek leen ci njub ne leen ci sirata mustaqim yeen ñepp lool la leen di ding man nak ki lool la fasiyene dund ci la fasiyene de xol moko may tag buma kenn tag duma kenn jaamu yalla rek la te mom la fasiyene doon ba bay wuy duma don jaamu kenn ku dul yalla doon leen jaamu yalla yu set wicc te de ay gor la doon len ay jamm yalla yu set wecc te di ay gor ab julit tay goré ab julit tay goré doon len ay julit am len kersa ci yalla yalla mi ngi ñuy gis mi ngi ñuy dégg mi ngi lañu tak mi ñu xol ñu ñak kersa am len kersa ci yalla na nga watandiku may ko ba faaw na nga watandiku may yalla ba faaw watandiku war su morom mum julit ya nga def lu bon bu ngagn sa mokk julit mokk ci aduna bu la ko tan jaral beugalal julit ñepp li nga beugal sa bop te yalla rek tax bu kenn wax kenn mu ñaan bari leen lool loolu kenn du ko def kenn def len te kenn ma ñaaw loolu julit du ko def julit ñepp nañu ko seen bop ku len bëgg téxale lank len may wax fo dem rek ñu nan sama wax sa li ak sala nañu wax l'islam nañu wax luy boole julit ñi mom la seen bop ba bëgg mom lañu baax ñepp bëgg nañu wax luy boole julit ñi waye ñoo xam dañ leen tuddé ay kilifa yi nañu nekk ci seen bakk nak seen banex top ko ci day yalla lak la man ahmadou bakka ba ko nani du pat seigne bamba lol la dañ jangal du pat won gannaaw aduna won gannaaw bakkan won gannaaw banex du du yalla moonu bind moonu mom moonu melal moonu katanal barki mo xam nañu sax ci njub nañu sax ci deug sun ñaari biir yi biir bambel nañ ko baxal ci lim jëm de ku ca dugg te yu bari wo ful baax da nga reccu de ku way ma di wetli ko te du yalla da nga reccu wetli ko len yalla mo nu bind mo nu mom mo nu melal mo nu katanal watandi ko len ak toñ as gor du toñ morom su borom ak julli du toñ morom julli tam dé len wax lu ngeen xam wala ngeen teyu seen lamiñ yi sama ngeen seenu degg sama ngeen seenu gis moy deug de ku len wax lu dul lool waxu len deug ku wax lu dul lool waxu deug nañu wétal yalla te djub nañu wétal yalla te djub nañu wétal yalla te djub ku ne dara fi joge kenn mo sax fi fi ru funi sax yonent yi gën ñepp ta joggé nañ aw ri yoy baax yépp joggé nañ waye borom mur yi fi nek ko ci pew pew li joggé nañ fi na mat ci bir suuf ak seen def ci bon delo ci len seen xal delo ci len seen xal delo ci len seen xal wol len gënaaw aduna ba lu ñu leen duggal ci bir suuf ko koy dëgg de lu leen nit man nit naata la lu ne len ci deug waxu len deug la wax